mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan ba ëpp ñu ko abonné ba ëpp ñu cay commentaire kon mbokk yow mi seetaan ba pare aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam bësal cloche bi dara bañ laa raw waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu ngi sant yàlla di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nuyu kilifa yi ñu jàkkaarloo ak ñun Thiénaba TV tey dafa ànd ak Thiénaba Horizon xam ngeen opération bi nga xamee ni mu ngi koy def ci jamono yi ñu toll mooy jël ay imprimante wër école communes yi wër ci lu toll ni juróom benn école commune yu Thiénaba dem jox leen ko bi mu njëkkoon a joxe mooy école franco arabe dem na fa jox leen imprimante bu nekk nouvelle génération tey nag délégation Thiénaba Horizon ci njiital Khalifa Ibrahima Ndiaye ànd ak coordonnateur Talla Gueye ak ki nga xam ne mooy Mansour Ndiaye ak ki nga xam ne mooy Ibrahima Ndiaye ñu dem rek ci école bii di école primaire bu xay noonu la ñu accès ci buntu école bi gis ngeen soxna Issa Ndiaye moom moo leen teeru noonu ci buntu bi ci cour bi war a ànd ak ñoom nag jëm ci fi nga xamee ni moom mooy direction bi mu nekk liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la kon wax naa leen ni juróom benn école la ñu tànn war faa yóbbu école bu nekk benn imprimante boo xam ni nouvelle génération la ku wax nag école wax imprimante xam ni solo la soo xam ni solo su am solo la ndax jamono yi toll nañ jamono yoo xam ni école yi ci ay këyit la ñuy liggéeyee te lépp loo xam ne dañ koy liggéey rek ci wàllu këyit la jëm ci wàllu photocopie wàllu imprimé wàllu scanner yooyu yëpp macha allah dañ koy war di def kon imprimante baa ngi noonu ñu wàcce ko ci oto bi war ko yóbbu nag ci direction bi présenté ko ñi nga xam ni ñoom ñooy waa direction école primaire bu xay macha allah mu nekk liggéey boo xam ni liggéey bu am solo la waaye jaajëfal tamit Thiénaba TV ma nga xam ni képp koo xam ni jóg na rek di def benn acte wala benn geste boo xam ni dafay jëm ci population bi moom Thiénaba TV dina la accompagner wan ko askan wi wan ko population bi ñu xam rek ñi nga xam ni ñoom ñooy def voilà muy noonu kon direction baa ngi noonu ñu ràññee ci ay doomu Thiénaba Moussa Ndongo mi nga xamee ni moom tam day yëngatu ci Pastef la directrice macha allah madame Khoule ñu gën koo xam ci maam Ami Ndione moo nekk noonu rek ñuy nag dajji carton bi war ko présenté ñi nga xam ne ni ñoom ñooy direction bu xay ñu ngi leen di jaajëfal kon dañuy ànd ak ñoom déglu rek li nga xam ni moom mooy xew foofu kàddu yi fay jub ak li nga xamee ni ñoom ñooy teew ñu jàkkaarloog ñoom muy mbégte kon ñu déglu leen. aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax di nuyu mbooloo mi yëpp di commencé nuyoo bi si Baye Serigne Abdourahim mi nga xamante ni tey yàlla moom la def mu aye wat di ko ñaanal yàlla may ko fan bu gudd ak wér gi yaram di ko may yàlla defal ko réussite totale si wattu bi nga lii moo xamante ni daf ko yoral maam Ahmadou Ndak Seck di nuyu population Thiénaba yëpp di nuyu madame la directrice madame Khoule parce que tey boo leen ni gisee xam ni ñoo ngi école xay donc école bi nag bu ñu fi duggee li ñuy jëkk a def mooy nuyu madame la directrice madame Khoule di nuyu aussi suñu sœurs et frères yi le corps enseignant bi fi nekk yëpp ci école bi di nuyu aussi le CGE je pense que ni fii leen war a représenté moom ci yoon mi war a egsi di nuyu aussi sama nit ñi nga ñoom laa àndal di liggéey ci su jiitu tey muy Talla Gueye yor coordonnateur bu mouvement bi aussi ak sama mag Mouhamadou Mansour Ndiaye nga xamante ni presque lu ci bëri mën naa ni moom presque moo raw secrétaire général li muy def parce que liggéey bi lu ci bëri moo koy coordonné moom Talla di nuyu aussi tamit sama rak Ibrahima Ndiaye ku ko xam engagement am ak lu baax engagement am pour que Thiénaba nekk avancé dem ci dëkk yi nga xamante ni jàpp nañu tey ñoo gën a avancé ci Sénégal. tey nag madame Khoule li ñu indi wala li ñu indiwaat mooy ñun dañoo jàpp ni lépp lu ñu am rek même bu dee 1000 francs dañ ci war a sant waa Thiénaba parce que nit boo juddoo ci ab zone sa waajur yi macha allah nekkoon fii di ci xeex pour que zone bii ñu nekk rek yàlla dimbali leen ba du ñu des ginnaaw. ñun nàmpatal la ci loolu ba nga doon mag yàlla dimbali la nga jàng ba pare
bu la yàlla wërsëgalee même bu dee 1000 francs te bokkoo kook askan woowu nga jóge woon jàpp naa ni trahison la si commune Thiénaba lépp lu ñu am ak lu mu ndaw lu mu xeebu dinañ ko jéem a bokk ak askan wi dinañ ko jéem a bokk ak population wu commune Thiénaba nit dafay wax ni booy tabax am réew wala ngay tabax ab nation da ngay commencer si ñi gën a doon ndaw parce que booy jëmbat rek da ngay fexe ba lii ngay jëmbat mu war a am avenir et que tey investissement boo def sa xale rek ëllëg war na la indil rendement boo xamante ni moo ëpp lool. et que je pense que ni lii ñuy def si éducation ñun dañoo gëm éducation parce que si loolu lañ ñu nàmpal te et puis dañoo xam valeur u éducation. ñu bëri nit ñaa ngi naan peut-être dimbaliwuñ éducation bi dimbaliwuñ volet jàngale bi parce que xamuñu valeur u jàng. valeur u jàng bala nga koo xam nga jaar dans des conditions très difficiles ba ëllëg boo toogee ngay xam lan mooy looy valeur ñun nag suñu borom yàlla dimbali nañu ba am na luñ si xam moo tax lépp lu ñu am dinañ ko jéem a bokk ak école yi man li sama priorité pour Thiénaba mooy école yi mooy santé bi mooy fexe ba infrastructure yi yoon yu baax loolu mooy les fondements les piliers aujourd'hui bu ñu bëggee dëkk bi dox yaakaar naa ni yooyu si lañ njëkk a commencé loolu nag moo indi tànk yi madame Khoule pour bañ a guddal parce que am na ñeneen ñu ñuy xaar yeneen école yoo xamante ni war nañ fee dem li ñuy waxaat rek ni en tout cas dañ leen di santaat yéen ñi fi nekk parce que yéen jàngalekat yi fi nekk yëpp defoo leen ko pour seen bopp mais ñun ngeen koy defar parce que am naa fi ay jarbaat am naa fi ay doom ñëpp di jànge si école bi donc mën naa ni man si CGE bi laa bokkaat donc lii ñuy def xaaruma kenn gërëmuma si xaaruma si kenn santuma si xaaruma si benn retour aussi tamit dafa fekk dafa doon loo xamante ni daf ma war ma def ko defal ko samay rakk defal ko samay jarbaat defal ko ñi nga xamante ni ñoo bokk askanu Thiénaba et fii ma koy defee aussi tamit du hasard mën naa ni fépp neex na ma fépp fu ma def rek école bu ma dem neex na ma mais fii da see rawati parce que ku xam sama waajuru góor xam ni maam Famori Khoule moo ko meññ mooy waajuram wu góor mooy borom xay donc sama kër laa ñëwaat sama kër laa génne muy Thiénaba mais sama këru néegu ndey bu sama waajuru góor fi laa ñëwaat donc fépp mën naa faa def mais fii moom bu ma koy def avec xol bu neex laa koy defee mbégte daal laa si am en tout cas kontaan nañ pour bañ a guddal madame Khoule ñoo ngi leen di encouragé waat parce que xam nañ la mission bi ngeen yor di ko doxal parce que li may wax rek nee naa au Sénégal jàngalekat yi le corps enseignant wala pour ñëpp fayuñu leen seen valeur bi ñu war a am fayuñu leen ko comme salaire. parce que li ma gëm mooy am réew buy avancer il faut que ñi yor xale yi nga de mettre leen dans de très bonnes conditions ba ay xalaatu àdduna dañ koy fàtte ñu mën a concentrer wu carrément si xale yi loolu day permettre xale yi doon des excellents élèves ba bu ëllëgee mën nañ génn doon ay cadres de haut niveau te loolu ki koy jariñoowaat rek mooy réew mi ki koy jariñoowaat mooy commune Thiénaba ak ku koy jariñoowaat mooy parents xale yi. en tout cas pour bañ a guddal maa ngi santaan ñëpp di gërëm ñëpp di wax ni am naa kontaante lool ñëwaat fii si école xay ñuy waxtaanee di def loo xamante ni vraiment njariñu askan wi la njariñu élèves yi la mais aussi njariñu corps enseignement biir yëpp la maa ngi santaan ñëpp di leen gërëm. jërë ngeen jëf. waaw c'est machine bu puissant la en fait c'est un imprimante boo xamante ni vraiment mën na def des milliers de pages en même temps mën na imprimer des milliers et des milliers de pages je pense que ni li si des rek il faut juste trouver un technicien mu installer leen ko je pense que am na ku ma yabaloon école franco-arabe vraiment mën na def ay des milliers de pages en même temps tout ce qui est document à imprimenter moom waxul ma la école xëy mais école yu nekk si côté yi sax dina leen amal njëriñ bu baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi sant yàlla bu baax di wax alhamdulilahi rabil alamina di nuyu waa Thiénaba Seck ak képp koo xamante ne rek mi ngi seetaan Thiénaba TV di nuyu képp ku ñuy ràññee rek ci kii bi di nuyu Baye Abdourahim Seck moom laa war a jiital di ko ñaanal yàlla wér. maa ngi nuyu bu baax Khalifa Ndiaye mii nga xamante ni suñu rakk la suñu lépp la xam naa duma guddal torop duma dugg ci biir détails yi mais su ma nee sama rakk la ñu bari war nañoo mën a xam li tax di nuyu ñi nga xamante ni délégation bi mu àndal waa Thiénaba Horizon maa ngi nuyu ñëpp di nuyu sama CGE bi fi teew Awa Khoule mi nekk représenté président CGE bi di nuyu sama équipe pédagogique bi nekk tey jii fii maa ngi sant yàlla commencé sama ay kàddu ci kàddu yi sant yàlla bu baax di wax alhamdulilah rabbil alamin
parce que li waral lii tey jii xam naa du ñu ne guléet c'est pas la première fois Thiénaba Horizon di fi ñëw di fi def action bu mel nii parce que bu ngeen seetloo njëkkoon nañ fi ñëw indiloon ñu fi beneen don boo xamante ni dafa ñëwoon au moment opportun boo xam ne buñ ko soxla woon bu farata woon ci ñun ñu tolloon ci waajal ay évaluation standardisée soxla woon ay papier bu baax a baax a baax dañuy jox ñu ci dotation bu mat ñu def ci li ñu bëgg a def yëpp ba desal wax dëgg yàlla di ko ci sant di ko ci gërëm mais tey dafa ñëw ak beneen doole bu gën a mag andil ñu imprimante bu am doole boo xam ne dégg ngeen ko ni mu ko waxee léegi ni mu ko présenté bu puissant boo xamante ni mën naa jël des milliers et des milliers de pages kooku moom mu ngi naan bëggul ko sant bëggul koo gërëm mais ñun dinañ ko sant dinañ ko gërëm mais dinañ ko ñaanal yàlla tamit moom moo xam li nga xamante ni moom la bëgg yàlla na ko yàlla defal dañ koy ñaanal yàlla parce que lii dafa rëy si ñun ku nekk xam na ni école léegi si li muy dox lan la mooy lépp lu ñuy defati léegi sur papier lañ koy def lépp sur papier imprimé lañ koy def composition yi léegi sur papier la essai yi léegi sur papier lépp lu élève di def bu ngeen seetloo laajatuñu sax kaye composition élève kon xam ngeen ne imprimante farata la léegi ci école yi te état joxatul kenn dara état joxewul photocopie état joxewul machine ordinateur te fu ñu toll ñi ngi ñuy demander à ce que ñuy travailler si ay feuilles yu ñu imprimer kon loolu rek wane na ni njëriñ lii nga xamante ni moom ni mu ko waxee rek nii premier kii am mooy l'éducation éducation mënut a ñàkk mu war a doon d'abord sacerdoce ci sa mouvement parce que mooy buntu bi ay xale nga mën a former ñu dem ëllëg doon ji leneen ëllëg ci nga mën a investir aussi mën cee gis dara léegi rendement am ci parce que ñun fi mu ne lu mel nii suñu ko ñàkkee amuñu ko daf lay leer na suñu liggéey du man lu may sooxe suñu liggéey du avancer du dem parce que bu ñu bëggoon chaque fois bu fekkente ni dañuy def évaluation wala dañuy def essai dañuy tiirejlu wala dañuy fay di kii di laaj élèves yi fii ñii di joxe ñii duñu joxe ngay topp parents yi di leen sonal tout le temps laaj bi sax dafa metti laaj bi ngay laaj sax yow mi koy laaj da ngay dem ba da ngay gêné wu kon bu ñu demee ba am kenn ku ñu ci dimbali wax dëgg yàlla indil ñu loo xamante ni suñu soulagement la si ñun du ñu def lu may ñaanal ko yàlla di gërëm aussi Issa Ndiaye du ma ko mën a bañ a gërëm parce que lii xam naa ni Khalifa yéene nañu ko trop parce que xëy dafay cosaanam certes mais Issa tamit jàpp na si parce que bu ñëwoon fekk seen waa kër tey jii ñoom ñu décidé jàpp leneen tamit moom mu ñëw ànd ci ak ñoom ca loola xëy na seen xel mën naa bañ a nekk ci xëy parce que école yi bari nañ école commune yi bari nañ te fu nekk Khalifa am na fa cër dëkk bu mu dugg rek mën na ni fii sama nangama fa war naa faa yóbbu nangam mais mu choisir xëy muy choix boo xamante ni bu légitime la nag bu jaadu la mais mu neex ñu tamit kon ñu ngi leen ci sant ñu ngi leen di gërëm pour bañ a guddal comme ni ko ñëpp waxe maa ngi sant ñëpp maa ngi gërëm ñëpp maa ngi ñaanal yàlla Thiénaba Horizon fi ñu jublu yàlla na fa yàlla jublu li ñu bëgg ñoom ñoo ko xam yàlla na leen ko yàlla defal di ñaanal suñu équipe pédagogique bi ñu gën a suudewu yàlla jàppale ñu defal ñu ndam aussi ci suñu école allahumma salli ala sayyidina muhammad sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim di waxaat alhamdulilahi rabbil alamin di sant bu baax ginnaaw bu ma santee yàlla julli ci sang bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sant sama ñaari waajur di sant tamit sama borom kër ba rafet kaar nga xam ne lépp lu ma man ci disponibilité la moom moo ma oyofal ba ma mën a def lépp lu ma bëgg a def waaye nag di kontaan lool ci lii Khalifa Ndiaye defal tey suñu école bi ndax comme ni mu ko waxee moom parent d'élève la dëgg la bu wér waaye tamit ñun président parent d'élève bi ñun la ko defal ndax ñun la waroon demoon nañ ba am benn sax mais fonctionné wul ndax bëggoon nañ ñun itam école bi nekk ci très bonne condition ndax comme ni ko Khalifa waxee rek wax ma sa ndawi tey ma wax la sa ëllëgu réew ku ne xam na ni éducation mooy fondement te ki nga jàngal moo lay won ëllëg sa réew naka la war a mel ëllëg bu xale yi jàngee am xam-xam bu wér dinañ am ëllëg joo xamante ni ëllëg ju baax lay doon ëllëg joo xam ne ñooñu dinañu mën a téye li mag ñi téye woon ñoom nañ ko mën a téye te Khalifa xam na ni tamit jamono dafa changé nouvelle technologie yi yëpp ci la bokk ndax bu njëkk école yi daaw ñu am photocopie benn photocopie mi ngi ne ak imprimante lépp lu ñu daan def ci kaye lañ ko daan def mais ku ne xam ne ni jamono dafay dox lépp ci kayit lay dem lépp dañ koy tàppe lépp dañ koy defar Khalifa xam loolu jël lu rëy lii nag andil ñu ko ci suñu école bi ñuy ñaan yàlla école biñ ko andil yàlla nañ ko rappal ak jàmm ba bëgg leneen mais Khalifa tamit ñu ngi koy ñaanal yàlla ca kaw ca kanam li mu yéene dëkk yi ak goxam yàlla nag ko yàlla def mu àggale ko ndax tamit yéene la
mënoon na jël alalam investir ko feneen mais dani sama gox lay investir li mu wax léegi dëgg la Xalifa xay la dëkk ndax suñu xoolee ñun ñoo bokk maam fii la maam tëdd ci sëgi xay yi kon nag bu nee xay la dëkk ñi ko xamul nañ ko laaj waaye ñun ñi ko xam dañuy xam ne Xalifa waa Xay Babal la waaye tamit nag mbaaxam la rek ak yéeneem ak am cofeel ci xay waaye commune bi yaatu na école yi bëri na moo na choisir nombre école te du ci boole xay kon nag ñu ngi koy santaat bu baax di sant tamit sama directrice ak équipe pédagogique bi yëpp te xam ne ñoom itam lépp lu may doxal ci école bi wala lépp loo xam ne ñu ngi koy def ci ñoom la ci seenu jàppandal la ci tamit jàppale ñu ba ñu mën a dox li ñuy dox ci école bi yëpp kon nag Xalifa merci beaucoup yal na yàlla jàppale la fa nga bëgg a yegg yàlla yeggale la fa ñun daal kontaan nañ trop te xam nga ni éducation moom mooy fondement mooy base bi ba nga xamante ni moom mooy mottali lépp daal lépp moom la ndax jàng la ak yar njàng ak yar ñooy ànd xale nag bu jàngee am yar dara jomb ko yow xam nga loolu te loolu ngay jëmbat loolu ngay installé xale yi yàlla nañ doon mag yooyu ëllëg mag ñu jàng am yar ci kàttanu yàlla mën na ko yàlla na ko def di nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di jéggu nag ci kàddu yi bu baax. rajim bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa maulana wa habibina muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam allahumma la sahla illa ma jahaltahu sahla wa anta tajalul hazana iza shikta sahla. mbokk yi biñ sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di tàmbalee nuyoo bi ci suñu xalif général muy Serigne Abdourahim Seck di ñaan yàlla yal na ko yàlla defal taysir yal na ko yàlla defal tawféex yal na ko yàlla may ndam ci mission bi nga xam ni suñu borom subhanahu wa taala dénk na ko. bi jógee foofu ñu ngi nuyu suñu imam ratib Serigne Cheikh Amadou Seck di ñaan yàlla yal na ko yàlla defal taysir yal na ko yàlla defal tawféex. di nuyu également toute la population de Thiénaba à travers son illustre chef de village muy Serigne Alassane Niane Seck. mbokk yi tey ñi ngi fi Thiénaba ñi ngi fi Xay Babal ci école bi école primaire bi nga xam ni macha allah madame Khoule mooy la directrice ànd ak également toute l' équipe pédagogique ñëw tey ànd ak également l'APE ñëw teeru suñ gan gu tedd gi macha allah muy le secrétaire général de Thiénaba Horizon muy suñu frère Serigne Khalifa Ndiaye ànd ak également le coordonnateur du mouvement ak aussi ànd ak Serigne Ibrahima Ndiaye ak aussi toute la presse ici présente ñëw couvrir événement bu mag muy lan muy Thiénaba Horizon ñoom ñoo ñu offrir benn imprimante boo xam ni am na solo trop macha allah dina mën a yéwénal suñu liggéey ba pare nekkul loo xam ni lu bees la parce que fan yi ci ginnaaw rek indil nañ ay rames de papier yoo xam ni ça a beaucoup facilité notre travail. man nag aujourd'hui je suis là je porte une double casquette parce que je suis le coordonnateur de PASTEF au niveau de la commune de Thiénaba. En même temps également je fais partie de l'équipe pédagogique de Xay Babal. vraiment di saluer acte bi nga xam ni Thiénaba Horizon def na ko à travers le secrétaire général muy sama frère Khalifa Ndiaye. vraiment andi ñu imprimante boo xam ni am na solo trop parce que day yéwénal suñu liggéey. aujourd'hui booy xool éducation c'est fondamental parce que Ablaye Wade da doon wax mu ni son excellence le président Ablaye Wade da doon wax ni le premier pas vers la démocratie c'est l'alphabétisation. parce que quelqu'un qui n'est pas alphabétisé il ne peut pas participer de manière significative au développement de son pays. donc l'éducation ça ouvre les portes de la réussite. booy xool aujourd'hui président yi nga xam ne ñoo jot a jaar Sénégal muy le président Senghor il n'est pas issu de la capitale moom fan la jógee Joal. booy xool le président Abdou Diouf il vient de Louga le président Macky Sall il vient de Kaffrine. pourquoi ils ont pu être président de la République c'est grâce à la formation et l'éducation qu'ils ont pu recevoir. moo tax Hegel day wax ce qu'on appelle la dialectique de la liberté et de la nécessité. nit ki mën nga ñëw nekk ci dans une famille qui est extrêmement pauvre di vivre dans des conditions extrêmement difficiles mais par l'éducation tu peux transformer la situation dem ba nga xam ni ëllëg yow da ngay am de hautes responsabilités yoo xam ni da nga koy exercer.
ce n'est pas pour rien yàlla wax ci alxuraan iqra jàngal kon c'est l'éducation qui fait la différence kon vraiment mon frère Khalifa vraiment ñi ngi lay remercier pas plus tard qu'hier rek laa doon waxtaan ak Serigne Ousmane Seck moom xam ni c'est un maître drapeau au niveau de notre école ma ne ko Khalifa Ndiaye j'ai beaucoup d'estime pour lui Inch'Allah ci kàttanu yàlla moom yàlla dina ko may ndam parce que il y a deux choses essentielles en matière de politique c'est l'intelligence et le courage. C'est l'intelligence qui te permet d'analyser les situations, mais également c'est le courage qui te permet de choisir les bonnes décisions. Et mon machallah, il est courageux, il est intelligent et également il aime sa localité. Te Yàlla dafa wax ci Alxuraan wa alaysa lil insani illa ma saa. L'individu récoltera toujours le fruit de son travail. Kon vraiment tey toute l'équipe pédagogique au nom de la directrice ñu ngi leen di saluer di leen remercier di ñaan yàlla lépp li nga xam ne da nga ciy yëngu suñu borom subhanahu wa taala yal na la ci yàlla may ndam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam parce que nit ki moom lépp lu mu def rek ëllëg compte la boo xam ni suñu borom dina la ko fay au-delà de la politique vraiment nous sommes très contents merci beaucoup jërëjëf ngeen jéggal ma santé ba tamit dama bokk ci comité ba yëg naa la mu fa def ci mutuelle de santé bi ñu ngi lay sant bu baax ci loolu di la jaajëfal ndax tamit comité de santé ba yëg naa bu baax la mu fa def ndax man maa doon adjoint secrétaire bi yëg naa ni jënd na fa ay 4 semi-élèves 250 4 semi-élèves dugal na ko fa kon xam na ni wér avant tout wér ak jàng xam nga soo wéree ba pare jàng kon yàlla mën na la dimbali nga am réussite moom dafa xam loolu paa yi def ci santé ba yëpp xam naa ko parce que ci comité boobu laa bokk xam naa la mu fay dox xam naa la mu fay def ñu ko ci jaajëfal bu baax a baax ndax bëgg na doomu aadama yi wér waaye bëgg na aussi ñu jàng ñaar yooyu képp ko bëggal doomu aadama yéene nga ko jàmm rek nga ko yéene kon yow itam yaa ngi mbokk yi macha allah mu nekk lu am solo kon bi ñu waxtaanee ba pare ci école xay bi noonu la ñu jëlee photo famille bi macha allah daal di jàkkaarloo nag direction bi tàggatoog ñoom foofu ci buntu classe bi mu nekk lu am solo ginnaaw bi ñu jógee foofu nag nga xam ni moom mooy école primaire bu xay ci la ñu nag taal seeni oto daal di nag jëm penku jëm ci dëkk bu ñuy wax Kayré nekk ci commune Thiénaba nekk dëkk boo xam ni tamit dëkk bu am relation la wala bu am histoire la ak Thiénaba kon ci la Khalifa Ibrahima Ndiaye ànd ak délégation Thiénaba Horizon ñu daal rek départ nag ñëw ci école bii di école primaire bu Kayré noonu la ñu accès macha allah ngeen seen ni école la boo xam ni tamit laaj na ndimbal ndax boo xoolee rek école boo xam ni fu la neex jaar fu la neex duggee xar yi dañuy dugg nag yi dañuy dugg bëy yi dañuy dugg macha allah kon sécurité daal des na fa mu nekk liggéey boo xam ni képp koo xam ni doomu Thiénaba la buy jàkkaarloog lii loo ci mën a def rek dina nekk loo xam ni lu am solo la ndax dimbali askan wi la waaye dimbali suñu xale yi nga xamee ni ñoo toll ci jàng direction bi noonu lañ leen teeroo muy direction école Kayré teeru leen ci buntu direction bi macha allah saafonteeg ñoom nuyoonteeg ñoom rek mu nekk loo xam ni lu am solo la kon politique bi nga xam ni waa Thiénaba Horizon ñu ngi koy def muy wër rek école yi di leen séddale ay imprimante yu ñu mën a jëfandikoo kon imprimante bi nga xamee ni moom mooy war a wàcc Kayré mu ngi noonu xale yi di ko wàccee ñuy ñëw nag war koo jébbal kilifa yi nga xamee ni ñoom ñoo nekk ak xale yi macha allah lépp rek ñu ngi koy def di ko jàpp ci réew mi mu nekk loo xam ni contribution la geste geste bu noble la waaye geste la boo xam ni geste bu ànd ak civisme la donc ñu ngi jaajëfal maa ngi leen ko doon wax léegi gis ngeen bëy fu leen neex la ñuy jaar loolu nag mu nekk lu am solo kon nañu déglu protocole ba fay am ñu déglu Ibrahima Ndiaye mu yëkkati. aouzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di nuyu ñi nga xamante ni ñoom lañu fekk fii muy directeur école Kayré ak notable yi fi nekk ak corps enseignant yi fi nekk yëpp waaw comme niñ ko xamee rek ñun toujours rek ñu ngi ci suñu programme de distribution d'imprimantes aux écoles de la commune de Thiénaba tey nag ñu ngi fii Kayré ànd ak le président de Thiénaba Horizon Khalifa Ibrahima Ndiaye ànd ak benn délégation bu mu àndal ñu xam ci le coordonnateur Talla Gueye ak grand frère am Mouhamadou Mansour
ak ki nga xamante ne moo wax ci kàddu gi di petit frère Ibrahima Ndiaye comme ni ngeen ko gisee loolu mooy délégation bi waaw sans plus tarder day jox kàddu gi rek parce que dafa xat ñu jox Khalifa Ibrahima Ndiaye mu joxal ay kàddoom wax li ko indi ci école Kairé wa bismillah Khalifa. billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax di nuyuwaat mbooloo mi di commencer nuyoo bi ci directeur école bi di ko jox cër bi mu am yëpp di nuyu aussi suñu waajur yi fi nekk muy parents d'élèves yi fi nekk aussi tey di nuyu borom dëkk bi aussi tamit parce que ab dëkk ku fi dugg da ngay jaar ci porte bi mooy borom dëkk bi di nuyu équipe pédagogique bi nekk fii yëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen remercier aussi di leen encourager parce que xam nañ jàngale ni mu méttee di nuyu aussi tamit suñu jigéen suñu xarit mooy Seynabou Seck nga xamante ni yàlla daf ñu boole woon depuis bi ñu doonee xale Thiénaba ci que tey bu ñu mënee ñëw fii presque si loxoom la jaaree donc Seynabou ñoo ngi lay sant di la gërëm ñun ñi en tout cas de xam nañ bëggeel gi nga am fii si Kairé nii parce que foo toll yaa ngi xeex Kairé amul lii Kairé amul lii donc loolu dañ la siy sant parce que ñun nga koy defal parce que commune Thiénaba yëpp dëkk boo si jël rek mook beneen baayam ñun ñëpp ñoo ko bokk directeur di wax nag ni tey dama bi ma ñëwee fii da am naa lu ma metti lool parce que je pense que ni situation école bi doy na war trop maa ngi koy doog a gis ni mais bi ma jubee école bi dama ni vraiment du fii mooy école bi parce que yaakaar naa ni maa ngi lay laaj léegi année bi ñu ko defar nga ni ma 1986 boobu ñun ñi vraiment ay année boobu lañ judd wala ay bébé lañ yoo xamante ni yu ndaw lañ quoi école buñ créé depuis 1986 ba léegi amul clôture nga xamante ni li ma jàpp mooy lu gën a important si la bokk parce que ay ndaw fu ñu nekk dafa war a am sécurité tey bu ma mënoon a wàññi ko waat sax kenn du ma gis ma joxe imprimante bi daw rek dama koy def parce que bi ma gisee lii sama yaram daw na quoi te tey jii bu doon mën naa koo def fii ma toog wallahi lazim du ma ko waaj dama koy def parce que man dama xam valeur éducation école Thiénaba bii fi laa commencé fi laa jànge fi laa defee lépp ba vraiment ni ma amee sama bac après dem quoi ma gis suñu parents yi niñ daan sonne te Sénégal li ma gëm ba léegi mooy les autorités xamuñu la valeur de l'éducation valeur u jàng bi ni mu baaxee ci am réew xamuñu ko dafa am borom xam-xam yi wax naan jàng dina fekk néeg bu suufee mu yëkkati ko ba sa kaw a kaw ñàkk a jàng nag dina fekk néeg bu kawee mu wàcce ko ba ci suuf donc tey bu ñu bëggee suñu commune bi avancé dem ci kaw bu ñu bëggee suñu département bi avance bu ñu bëggee réew mu mel ni réewum Sénégal tey ñu koy boole ci réew yi gën a avancé ci àdduna il faut que ñu investir dans l'éducation investissement bi nag ñi koy commencé mooy le corps enseignant yi nga xamante ni ñooy jàngale parce que dama gëm ni jàngalekat Sénégal fayuñu leen seen li ñu war a am dëgg-dëgg parce que koo xamante ni day xëy nekk ak i xale ni mu naqaree boo yoree sa doom rek benn boo ko yoree sa kër yéen doog moom balaa midi nga sonn koo xam nga yow nga bëgg see boole 50 wala 70 yor leen ba 13h commencé waat 14h ba 17h kooku amuñu fayam nit koo xamante ni la vraiment war nañ ko jël en compte si ni réew mi di doxee. Tey nag dama en tant que doomu Thiénaba dama gëm ni dafa am lu ma doon wax ma ni ñun Thiénaba commune Thiénaba daf ñu def lépp daf ñu jàngal fii lañ juddoo màggee fi. ñu jànge fi suñu waajur yi aussi tamit nekkoon ci lancé boo xamante ni mooy di xeex rek fa seen loxo yam lu ñu am rek daw indi commune Thiénaba bu ñu demee ba làqu nekkatuñ fi ñun ñu nekk seeni doom bu ñu yàlla mayee benn 1000 francs te mënuñu koo bokkuñu ko commune Thiénaba rek mooy ñun trahir nañ à notre mission et ñun fas yéene wuñu doon des gens yoo xamante ni dañuy trahir loolu rek a tax fi sama doole toll ma ni amatuma droit croiser les bras di xool commune Thiénaba fi mu toll lu ma ci man dinaa ko def sama doole nag bëreegul néew na waaye fi mu toll ku si néew dinaa ko dama xam ni enseignant yi parce que sama kër dama am ay sœurs yoo xamante ni comme ñii la ay jàngalekat lañ mais damay gis léegi ni ñuy jàngale mooy composition yi presque lépp dañ koy tirer ma ne lii kat au lieu que ñuy laaj ay fukki dërëm 100 francs parents d'élèves yi jënd benn imprimante jox ko école bi bu ëllëgee dinañ mën a def seen composition de manière nu mu gën a baaxee te duñu cotiser loo benn parent d'élève loolu kat geste bu ndaw la bu ndaw a ndaw mais mën naa am solo loolu dong moo taxoon tey ma jaar ci Seynabou nii ma ni ko école yi ñoo ngi wër ay école kat mais école ba Kairé bi
bëgg nañ ko see boole woon nañ ci yeneen école te aussi tamit presque dem nañ ci 6 écoles lañ war a def de manière générale temps yële passé aussi tamit defoon nañ benn malheureusement maa ngi koy réccu nag parce que peut-être information boo remonté wul woon ba egg si ñun école yi fi nekk presque yëpp ci commune bi joxoon nañ leen des rames de papier parce que xam nañ maintenant vraiment soxla ngeen ko ci defar seeni fiches soxla ngeen ko ci dans les évaluations lii nag première pas la rek mais gis nañ situation école bi nuñ dem incha allahu rabbi lépp luñ ci mën di en tout cas lépp lu ñuy defati ci école yi lépp lu ñuy jénne ci école yi boo leen ci njëkkul en tout cas doo leen ci mujj loolu laa gëm parce que école bi soxla na jàppale soxla na taxawu parce que buñ ko taxawoo rek du yéen enseignants yi lañ taxawu mais xale yi suñuy jarbaat la suñuy rakk ak suñuy doom yi fiy jàng te li ma gëm mooy képp kuy investiral ci ndaw xale mooy la couche la plus importante tey jii Ablaye Wade daan na wax ma ban façon ndaw nga ma wax la sa ëllëg ni muy demee ëllëgu Sénégal nag ëllëgu commune bi buñ bëggee mu baax il faut que école yi xale yi tout tànk yi nekk ci gën a école ñu taxawu leen ba seen jàng jaar ni mu war a jaaree ba ëllëg incha allah bu ñu réussir rek population commune Thiénaba yëpp a réussir bu ñu réussir waa Kayré ñoo réussir parents yëpp ñoo réussir pour bañ a guddal directeur je pense que loolu rek moo doonoon kàddu yi maa ngi amaat kontante lool di leen sant di leen gërëm di jéggalu aussi tamit ci toogaay bi bu ma sañoon du demee nii parce que xam naa 5 minutes boo jël rek ci temps wu jàngalekat yaa ngi xañ xam-xam bu bëri ay xale donc ñoo ngi gàttal kàddu yi di ko yamale fii. ñi ngi nuyu suñu gan yi ñëw tey seet si ñu. di waa Thiénaba Horizon. seen président monsieur Ndiaye jiite ko délégation donc leen dalal bu baax si Kayré dégg nañu li ngeen ñëw indil ñu ko. dégg nañu kontaan nañ si loolu seen wax dégg nañu li ngeen ñëw indil ñu ko imprimante. kontaan nañ si loolu actuellement si njàng bi fu mu toll. daf see am solo lool wala photocopieuse actuellement si njàng bi fu mu toll parce que monsieur Ndiaye yaa ngi wax léegi yaa ngi ne pour composition yi photocopie ak yooyu. parce que monsieur Ndiaye même sax au delà si loolu soxla nañ ko ba nga xam ne ni si njàng bi si boppam au delà si loolu léegi boo ko amuloo dara parce que programme bu bees la léegi boo ko amuloo dara curriculum éducation de base te dafa soxla ay moyens d'accompagnement comme yu si doon ay photocopieuse ay imprimantes donc vraiment loolu doon mbégte bu rëy si école bi ñu kontaan si lool parce que lu ñu soxla woon la bu yàgg te amuñu ko kontaan si lool wax keroog ba Seyna bu ñu soxla woon la bu yàgg te amuñu ko da ngeen am yéene may ñu lool vraiment kontaan nañ si lool da ngeen am yéene may ñu lool leen gërëm bu baax a baax vraiment leen sant leen ñaan yàlla donc action yi ngeen leen gërëm bu baax a baax leen sant leen ñaan yàlla Thiénaba si donc action yi ngeen si Kayré mën yëpp yàlla na ko yàlla motali bi ngeen am si Thiénaba si vraiment école bi bon aussi mi ngi leen def partenaire donc à partir d'aujourd'hui donc Thiénaba Horizon partenaire Kayré la donc à partir d'aujourd'hui vraiment li ngeen bëgg si Kayré tamit yàlla na ko yàlla defal ba ngeen motali donc li nga wax effectivement donc clôture école bi waaw vraiment soxal nañ ko aussi parce que bëgg nañu mener beaucoup d'actions dans l'école mais des fois duñ ko mën par exemple reboisement garab yi donc tànn nañ ko fi ay années yu bari mais mujjul sotti ndax animaux dañuy dugg lekk garab yi rek yooyu ak xale yi yàq ko mujjul sotti vraiment ñu leen si taal loxo donc li ngeen si mën rek ngeen def ko ngeen jàppale ñu si imprimante bi donc c'est venu à son heure te tamit soxla nañ ko même di si defal exercice xale yi di ko yóbbu à la maison di si liggéey waaw di si liggéey donc mu leen accompagner ndax xam nañu fii village bi parents yu bëri peut-être jànguñu léegi mu ñu encadrer seen doom yi voilà mais fii bu ñu amee imprimante leen defal exercice leen ko jox ñu koy yóbbu kër gi di ko def au moins dina am lu mu leen apporter et encore une fois vraiment di leen gërëm di leen remercier bu baax a baax leen ñaanal yàlla vraiment lépp li ngeen bébét yàlla sottil ko voilà je vous remercie billahi mina seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen wax dal leen ak jàmm di sant yàlla bu baax monsieur Khalifa Ndiaye vraiment ñëw nga ci sa dëkk ñëw nga ci sa école li nga def nag ñu ngi ñaan yàlla lépp ci loo ci yaakaar lu ne ci kanam yàlla nga ci gis lu kawe sa njort ndax nit ku bu amee benn sédd la yaakaar naa bu amee leneen dina la andi ndax machine bi jamono bi nga xam ne moom nga ko andi ni ko directeur waxee dafa ñëw ci waxtoom ndax doon naa gis xale yi des fois ñu yore seen kii seen feuille yi copie di dem di ko photocopier partout
defe naa bu ñu ko amee léegi mu jege leen mu nekk si ñoom lu am solo lay doon lu leen di jàppale lay doon ndax Ndiaye bul wér comme ni nga ñëwee nii nuyu ma ne ma defe naa sama papa ngay xam waaw xam naa sa papa bu baax sa papa ñëpp pour dëkk si commune bi wala gox bi yëpp war xam na taxawaayam ni mu doon taxawee si soxla doomu aadama yi kon boo jógee commencé lii vraiment du ñu mën lu dul kontaan di te ñaanal yàlla jàppale la ba fu nga bëgg àgg yow yaa ko xam yàlla jàppale nga àgg si jàmm comme nit ki nag mënul am ëpp lu ay mbokkam mënul am lu ëpp fa mu dëkk ndax am pour mu jigaa ndax njàng si boppam comme ni nga ko waxee léegi moo mën a yëkkati néeg boo xam ne dafa fekkoon mu suufee comme mën na daan bu ñu jàngul it mën nañu wàccaat ba mel ni dara ne wootu fa woon parce que xam-xam dafa am solo te xam-xam réew ci xam-xam la war a mën a sukkandiku pour mën a suqaliku te xam-xam bi ci xale yi rek lañ ko mën commencé ba ñuy lu ne xale moom ndab lu set wi ci la bu set wi ci la loo ca def rek moom nga cay fekk parce que balaa ngay xam nga boo tolloo ci jànguloo ba nga ko ma xaw a âgé tuuti ba gis sa nawle yi nga xam ne woon mën na am nga naan ñoo bokkoon CI wala ñoo bokkoon nangam ñoom ñu nekk ay cadre vraiment di nga xam ne yow mii kon tardé nga mais fekk na rëccu nga mais fekk na jëf passé na kon ñun ñi nga xam ne ñun parents yi aussi dañu war a mën a góorgóorlu jàppale xale yi vraiment xam ne xale yi mënaluñ seen bopp dara koo fi gis rek ñu koy tudd dafa amoon ñu nekk si gannaawam di ko jàppale bi nag weesuwul xale bi li mu war a am sa kemtalaay kàttan ci li mu war a jëfandikoo ci njàngam nga taxaw sa noo si war a taxawee bu ñëwee itam nga koy surveiller na nga ko war a mën a surveiller sa kemtalaay kàttan mën nga mën a bañ a jàng sax te xale bu kiyee jàng bu liiree leçon ba pare mën nga jëlee na ko kaay ma xool même boo si xamuloo dara ne ko réciter leçon bi xam nga kuy nabi nii di nga na ko mais yow boo ko loo sa leçon demal nga jàngi ji waat xale bi day jàpp ne sax yow xam nga li muy def te fekk mën na am sax comprendre lu dara waaw kon daal ñu ngi lay sant bu baax vraiment Ndiaye ak ñi nga àndal ñu ngi sant itam enseignants yi ndax ñoom itam ñu ngi taxaw seen kéemtalaay kàttan ci xale yi ndax vraiment ñu ngi essayé yi ñu doon def maa ngi dégg ñu ne xale yi vraiment am nañu ay kii yu baax a baax parce que defe naa centre bi xombal xale bi dëkk fii defe naa moo nekk premier xombal waaw kon nag kooku ñoom bu ñu amuloon taxawaay jàpp naa ne résultat yooyu duñ ko mën a am kon ñoom itam ñu ngi leen di ñaanal yàlla yokk seen i xewal yàlla na gën a yëkk seen i kaw seen i mébét lépp lu ñu yaakaar ci njàng bi lépp lu ñu yaakaar seen avenir yàlla nañ si yàlla jotale xale yi fi jàng itam yàlla barkeel seenam jàng ba parents yi lépp lu ñu séntu ci ñoom yàlla woon leen ci lu kawe seen jokk ñu fekkee lu bari si ñoom ñu ngi sant di gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullah aouzu billahi mina shaytaani rajim la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim bokk ci lii di bokk dëkkandoo yi maa ngi sant yàlla di jullitu yenn sallallahu alayhi wa sallam di sant samay waajur di leen sant yéen ñi nga xam ne ñëw ngeen ngir jàppale école bi maanaam jàppale itam askan wi rek du yëngul ci école bi rek ndax gone képp koo bëgg ci mu avenir am ëllëg da nga bëgg mu jàng mokkal nag du farata waaye jàng moom farata la ci koo gis muy dem rek jàng farata ci yow mokkal nag yàllaa xam kay jëriñ ëllëg yàllaa xam yàlla moom mooy samp mooy simpi mooy fal mooy fulli kon ñu jëf ko ñuy wax ci cadre boobu Khalifa Ndiaye yàgg na maa dégg sa tur sa papa xam naa ko yàgg na maa dégg sa tur lii la tax a jóg bañ ma woowee Dakar téléphone la ma woowee téléphone wax ma ko Seynabou Ndiaye Seynabou Seck la ma woo wax ma ko ba ma ko waxee itam expliqué ma sawar ci lool ne ko incha allah rabbi suba di ma gis te na ma ko waxee ne la ko def ndax wax dëgg tabaraka la cër bu mu am ci man jox na ma sama gëdd macha allah am na weer am na teget am sutura Wolof Njaay nag xam nga ñoom ñi toujours dama fi ñëw le directeur Sissoko damay ñëw fi ñoom di waxtaan ak ñoom damay taseet di waxtaan ak ñoom li ma leen wax moom mooy dimbali leen yàlla dimbali leen seen bopp dimbali gone yi dimbali askan wi li ngay nekk nag métti na lool nag waaye njëriñ li mooy am ëllëg ndax tax bu amul bunt nga yett ko def nga yett ko dugal ci ab xam-xam loolu rëy la ndax yàlla dane ñi ma gën a ci suuf ci sama dénd bi muy ñan mooy ñiy jàng di jàngale
njàng moom alxuraan yëpp ci njàng leel jàng di jàngal rek la yàlla yoo la gën a bëgg njàng mu ne ba njàng bu amul yëpp a baax dana rawatina alxuraan nag waaye njàng yëpp a baax njàng bu lay jëriñ tey di la jëriñ ëllëg la baax kon directeur ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal yàlla yaag ñi nga àndal nag amu ci kenn ku des yéen ñëpp matal ngeen liggéey la ngeen fi ngeen nekk kenn ku ci ne la nga nekk matal nga ko muy oustaz bi mu yore arab bi ñëpp boobu ma kenn maa ngi sant yàlla di julli yoon bi sant sama waajur di leen sant yéen ñi nga xam ne yéen fi ñëw ngir bëgg Kairé soqaliku man fan yi dama romb kër Sëñ Mbàkke ñu muy ko ba dis benn bunt te Kairé gi moo jëkk am école mu xam gi mu jaaxal ma lool ma ne kii lan la xanaa xëy na dañoo amul ñu dimbali waaye normalement Kairé war nañu bokk ci ñi nga xam ne war nañ leen miiri seen école ay lamp war na fi am dañu ba ci bu yàggul rek nawet bi passé maam man day anta Kairé am na garab yu ñu jëlee woon oso forêt andi ma ko bu ma ko indilee dama ko tasaate li ci bari ci école bi la waaye buñ ko jëmbatee dañ koy jëmbat xale ya ko lekk amuñu ko lu ko soxal gi sax mën na nekk mais xale ya koy lekk loolu bu amul mur du ci am kon nag maa ngi sant yàlla di julli ci di leen sant yéen dal leen ak jàmm macha allah yal na yàlla àggale seen yéene ci lu baax yal na yàlla àggale seen ci lu baax ci barke Muhammad sallallahu alayhi wasallam waaw kon foofu la yemale suñu kàddu di xam ne kontaan nañu lool ci ñëw bii ngeen fi ñëw tey rawatina ni ngeen ko jaare ci Seynabou moom wax dëgg yàlla dafa xam ne lii am ci dëkk bi metti na ko ndax li tax mu metti ko doomu Thiénaba la boo nee Kairé ne Thiénaba liñ daan wax ne Kairé mooy pootub Thiénaba dëgg la comme li chef de village wax léegi rek école yi ñu wër yëpp daanaka école boo fi dem miire nañ ko defar nañ ko te ñun toujours noo ngi taalal suñuy loxo rek jëmale Thiénaba kon bu ñu toogee ba nëgëni amuñu miir amuñu courant amuñu dara ngeen ñëw li nga am akas tuut nga di ko indi kon ñun suñu xel dal na am nañu yaakaar yàlla bu yàlla tas yaakaar mébét mi nga am ba tax nga indi ko fi yàlla na yokku yàlla nan na yeex na noo taseeg yow ndax ñun nag kat wax dëgg yàlla kenn ku ne fa nga dëkk nga am kon ku ñu sagalal Kairé dinañ la sagalal ci doole yonent bi jërëjëf wasalaam. aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim kon ni ngeen ko gisee fan yi yëpp dañoo amoon benn programme boo xamante ni programme la d'appui aux écoles de la commune maanaam dafa doonoon benn programme boo xamante ni dañuy jàppale écoles yi nekk ci commune yu Thiénaba programme boobu nag benn loowu imprimante boo xamante ni dañ ko jëndoon pour jébbal ko écoles yi comme que dajagul ñëpp ñu sélectionné woon quelques écoles yoo xamante ni jàppoon nañ ni foofu la war a dem incha allah c'est un programme boo xamante ni fas nañ yéene école bu nekk ci commune Thiénaba dinañ egg ci yow mais 6 écoles yi ñu démarré nag mooy première bi mooy def nañ l'école franco-arabe bu nekk Thiénaba Seck def nañ ko démb dem fa jébbal leen une imprimante multifonctionnelle boo xamante ni vraiment dina apaiser dina faciliter liggéeyu personnes yi liggéeyu jàngalekat yi nekk foofu noonu. bi ñu jigee foofu aussi tamit tey dem nañ école bu mel ni Xay Babal rencontrer la directrice madame Khoule aussi tamit jébbal leen ab imprimante boo xamante ni aussi tamit ku nekk xam na lan la imprimante di jariñ ci njàngale fii mu toll ci àdduna bi. bi ñu jugee xëy aussi tamit dañu enchaîné waat tey dem nañ école bu ñuy wax Kairé àll gis nañ président parents d'élèves yi gis nañ le directeur gis nañ le chef de village aussi defal leen li ñuy defal yeneen écoles yi muy remettre leen benn imprimante. incha allah comme programme bi ñu defoon rek là des na yenn ñaar wala ñetti écoles yoo xamante ne war nañ faa dem muy école Touba Gueye muy école Bangaaj Samb ak école Diayane sax dinaa si ñëwaat mais loolu mooy programme bi nga xamante ni jëloon nañ ko pour doxal ko parce que fi àdduna toll tey fi éducation toll tey dafa am beneen façon bu ñuy jàngalee mooy maanaam ñi nga xamante ni ñooy jàngale bu ñuy composer maintenant au lieu que ñuy defar ay cahier yi dem si kër yi léegi dañuy defar ay feuilles jox ko élèves yi feuilles yooyu nag ay papier blanc la papier blanc yi dañ koy imprimer wala ñu photocopier ko te loolu dañ daan laaj parents d'élèves yi ku ne di cotiser
500 ku ne di cotiser 100 francs kenn kii di cotiser fanweer ñu dajale ko doo ko dem photocopier ji wala ñu imprimer li xale yi war a composer woo loolu nag dañoo nekk dëkk boo xamante ni du parents yëpp ñooy am loolu man nag en tant que doomu Thiénaba jànge Thiénaba ku xam sama waajuru góor tamit muy El Hadji Madické Ndiaye mu nekkoon si Thiénaba jàpp ni di xeex pour que commune Thiénaba avancé ñun ñu yar ñu jàngee fii bu ñu jógee topp tànk yooyu warul jaaxal kenn parce que Thiénaba daf ñoo defal lépp fi la ñu juddoo fi la ñu jànge fi la ñu raamee comme ni ma koy waxee donc bu ñu yàlla dimbalee tey ba ñu am benn 500 wala 1000 francs wala ab junni te mënuñu ko bokk ak population wu Thiénaba mooy ñun faillir nañ à notre mission mooy ñun trahir nañ population wu commune Thiénaba moo tax lépp lu ñu suñu borom dénk tey muy xam-xam muy tuuti si àlal fas yéene nañ ko bokk ak population bi et pour bokk ak population bi du ni da ngay dindi xaalis di jox ku ne muy dugal si poosam mais da ngay song li nga xamante ni ñëpp a ko bokk muy wàllu njàngale mi nga song li ñëpp bokk muy wàllu santé bi nga song li ñëpp bokk mooy yi nga xamante ni da ngay def si secteur yi nga xamante ni secteur d'obédience publique la ñëpp ku ne mën na see gis sa bopp loolu moo indi woon programme bi di wax nag am lu may leeral école Diayane bokkoon na si suñu programme bi comme ni yeneen école yëpp bokkee bi ma waree dem foofu noonu parce que tey jii xam ngeen ni fa laa waroon a xëyee mais problème bi ñu am ak maire am ko ak yenn ndaw yi nga xamante ni maire Thiénaba bi moo leen yóbbu ñu tëj leen actuellement ñoo ngi tribunal bu Thiès di xaar pour janoot procureur moo tax démb activités yi ma waroon a def yëpp defuma ko comme que maire bi nag moo def loolu man démb sama journée yëpp fa laa taxaw pour taxawu leen parce que gëm naa ne ginaarub Thiénaba sax buñ ko laalee da man maa war a jiitu sa xeex ba parce que li ma booleeg waa Thiénaba dafa am solo mooy ñoo bokk askan wu ñu bokk ñoo bokk suuf suñu juddoo ñoo bokk suuf suñu màggoo donc foofu lañ nekkoon di leen taxawu parce que monsieur le maire commune Thiénaba moo leen fa yóbboon loolu moo tardé programme waaye tey jii la ñu waroon a dem Diayane boobu nag bi ma woowee directeur u Diayane pour dem si école ba comme ni ma koy defee woo école yëpp directeur bi xamal na ma ni ma moom amul décision bu muy jël naa woo président parent d'élève yi ñu nangul ko parce que président parent d'élève aussi lu am solo la si école directeur bi ma waxee loolu ma ni ko jox ma numéro président parent d'élève yi mu envoyé ma numéro président parent d'élève yi ku tudd Gora Diagne bi ma envoyé numéro bi ma woo Gora Diagne expliqué ko li ma nar parce que expliqué woon naa ko sous-préfet wu Thiénaba ni ko nag dama am programme boo xamante ni pour dimbali école yi la xam naa école yi ni ñu soxla ay imprimante ak ay photocopieur bi ma ko waxee loolu lépp ba pare Gora Diagne jël na tontu ma ni ma waaw rafetlu naa woo bi nga ma woo waaye kat ñun man dinaa jënd benn imprimante ak am nañ ay partenaires yu ñu di ay ordinateur kon imprimante bi ñun soxlawuñ ko teg moo yooyu la ma wax ma ni ko nag comme que soxla woo leen ko loolu moom lu leer nañ la wax ju leer nga ma wax c'est très clair lu may déplorer wu nag ainsi di ko déplorer wu parce que jàpp naa ni politique ak action citoyenne waruñu koo boole kuy def politique terrain politique bi soreetul incha allah bu fekkee jàmbaarloo rek lañ bëgg dinañ jàmbaarloo mais doomu Thiénaba bu gis ay rakkam doomu Thiénaba bu gis ay jàngalekat doomu Thiénaba bu gis population wu Thiénaba di souffrir école yi di souffrir mu jël la koy yàlla dénk kus néew amul benn ndombab tànk ni ko dama koy bokk ak askanu Thiénaba dama koy bokk ak jàngalekat yi nekk si situation yu compliqué dama koy bokk ak samay jarbaat ak samay rakk yi nga xamante ni ñooy jàng si école yooyu noonu jënd lu toll ni imprimante yóbbul ko si école boobu yaakaar naa ni parloo warta wax président parent d'élève ni loolu soxla wuñ ko may waxaat waa Diayane nag am naa yéene si dëkk bu mel ni Diayane si juróom benn école yi ma njëkk a tànn si commune Thiénaba pour jox leen ay imprimante école Diayane si la bokk population yi Diayane nag ma leen di waxaat ni Gora Diagne di seen doom dëkk foofu nee na école Diayane soxlawul imprimante ba te loolu nag directeur bi ni ma waaw comme que baax na bu dee Gora lu mu la wax rek loolu mooy am donc directeur école Diayane mu prendre ses responsabilités parce que lii fu ma ko war a wax dinaa ko wax dinaa dem ba inspection de l'éducation nationale bu jaree dem ba au niveau du ministère de l'éducation nationale dinaa ko remonter le sous-préfet de Thiénaba aussi Gora Diagne awma lu ma wax ak moom président parent d'élève la moom parent d'élève yi ñoo ko fal mais waa Diayane ñoo nañ ñu atte xam ni jëloon naa imprimante pour indi ko si école bu Diayane Gora Diagne di président parent d'élèves yi nee na ma école bu Diayane soxlawuñ ko en tout cas loolu moo doonoon programme yi si des incha allah dañ koy continuer parce que temps bi def ñu njat parce que tey li ma la expliqué woon rek maire Thiénaba jël na ay doomi Thiénaba ñett fanaan leen Thiès tey ba léegi ñoo nga fa ñun nag jàpp nañ fu doomu Thiénaba nekk ak foo mën a bokk
nga bokk si Talla Diagne wala nga bokk feneen même bu doon ginaaru Thiénaba tey buñ ko bëggee néewal doole dinañ taxawwaat dinañ leen taxaw incha allah ni ñu leen taxawoo woon démb toute la journée foofu la ñuy jubalaat tey pour taxawul leen ba nga incha allah fu ñu mën a toll rek Thiénaba am ndaw maa ngi leen di sant di leen gërëm bu dee amoo leen question. Thiénaba TV est à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Si elle t'a plu, appuie sur abonner et sur la cloche pour ne plus rater les vidéos qui suivent. Thiénaba TV, avec vous, avant, pendant et après.